bés juróom benn takkute ci ñaan. ñaan leen ñu may leen, seet leen te di ngeen gis, bëgg leen ñu ubbil leen, ndaxte képp ku ñaan di nga am, kuy seet di nga gis, te képp ku fëgg ñu ubbil la. bu la sa doom ñaanee jën, yow mi nga xam ne yaay baayam, ndax di nga ko bañ a jox jën jox ko jaan, wala mu ñaan la nen nga jox ko jiit? dégam yéen ñi bon nag yéen a mën a jox seeni gone lu baax. aste mag baay bi nekk ci kaw dina jox xel mu sell mi ñi ko koy ñaan. maa ngi leen koy wax, bu leen seen bakkan jaaxal ci li ngeen war a lekk, bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci li ngeen war a sol, ndaxte bakkan moo gën lekk te yaram moo gën ko daay. seet leen baaxoñ yi, duñu ji duñu góob, amuñu dencukaay amuñu sàq, teewul yàllaa ngi leen di dundal. cey ni ngeen ëppe maanaa picc yi. ana kan ci yéen ci kaw njaaxlem moo mën a yokk waxtu ci àppam? su fekkee ne lu tuuti loo rek mënu leen koo def, lu tax ngeen di jaaxle ci li ci des? seet leen ñi tóortóoru ñax mii di saxe, duñu liggéey te duñu ëcc, waaye maa ngi leen di wax ni Suleymaan sax ci ndamam soluwul woon ni benn ci ñoom. bu yàlla waddee ni ñaxum tool yi mi sax tey te suba ñu def ko cib taal, ndax kon du yéen la war a gën a wodd? cey yéen ñi néew ngëm. defal ba suñu ngëm yokku. su ngeen amee ngëm lu day ni pepp fuddën, kon di ngeen wax garab gii bu deekul dem jëmbatu ca géej ga, te dina def li ngeen wax. gan digaale moo nekk ci diggante ñaan wut ak fëgg. nan laa mën a wone sama ngëm ci ñaan? sama njàqare nan laa koy wëlbatee def ko ñaan? lan laa mën a ñaan ak takkute gu mat sëkk?